ci ngeen wax ngeen lu ne. waaw may na leen 500 000 dig nañ leen salon. waaw vraiment. Boucher may yëgal ni nag fii laa koy waxee dimanche joŋante la diggante Wouly ak Boucher. ndaw lu neex. mu nekk loo xamante ne événement la. ku nekk ci ñoom sol boisson original bu ci as. boisson bi gën a wóor. moo gën a wóor moo gën a sell. léegi nag Malick. waaw. kii dafa jëloon avance kii. ñu ne daa daw une semaine moo des ci combat bi mu daw. 3 jours. léegi problème bi mooy Wouly lu ko gën a métti ci àdduna mooy loolu. da doon jooy. da doon jooy. léegi nag problème bi mooy kii ñu gis ko ci internet bi. waaw. mu taxaw wax ak Baye Ndiaye ne daw dawaabu stratégie la woon mais joxaat leen ko kii bu bëri Baye Ndiaye su ma la defal ma la yàqal. ci lu wér. te Boucher ku ko xam-xam ci moom ful ak fayda waaye li ma ragal mooy kii da nga bari doole da nga bu ko laal bu ko laal bu ko laal bu ko laal am na droit bu ko laal bu ko laal bu ko laal bu ko laal jeex na caal CNG mi ngi leen di xool bu ko laal waa léegi ñëwal wax bu ko laal jëlal micro bi Boucher kaay bu leen xeex sama ñaari kaay bu leen def bàyyi leen ba jour ko ba ba Malick dañoo bëgg ngeen a xeexi mais Boucher waaw doo waaw man du man moom du man de moom man a jox moom la du man fanaan nii ñu nekk fii dof mën a jox noppi ci léegi noppi ci fii laa dem dugg mu ne fi di lay lambe yéen ñëpp ngeen noppi di wax lu ne noppi ci laa wax lambe yéen ñëpp laa di tëj bàyyi ma ci tëll daa may nii kii sama ginnaaw lay wax waaye loolu sama ginnaaw man dama am lu rek nekk sax de asalaamaaleykum signature rek nga mën bu la ñu dégg yow loo mën ngay dawaat yow loo mën kan mooy daw kan mooy daw yow loo am ci daw ma ne xam nga kan mooy daw wax rek nga mën xam nga kan mooy daw ci bàyyi bañ na lamb suba la mu naan dafa am nerf sciatique contre Calcio nerf sciatique la déclaré ah d'accord mais te fii la teg contre Calcio nerf sciatique la déclaré xëy dem kan yow xaalisu jàmbur nga yóbbaale maa tey sama xaalis mag la maa tey su ma nekkee lekk ko maa tey loolu di topp maa tey sama xaalis mag la maa tey lu si maa tey léegi wax boo taw dinaa la gis ba nga dangay gis ba mu dëkk yow mu dëkk Wouly billaahi wallaahi taalaahi seen waa kër yëpp maa leen ay fan xam nga yéen a ngi xam nga lii day gën a métti rek lii day gën a métti rek parce que rasulillahi billaahi wallaahi taalaahi kii li ma ko guuxal su ma ko yembee mu xam ni man du ma nit lan sa baa man maa la ko wax damaa bëgg bàyyi xel li ma def bu baax man du ma ko ma jeexu kenn damaa dàq bëri si laa bëgg mooy nga gis ni ñëpp a dàq parce que Serigne Touba damaa mën a bëri man sama bët ci ordinateur bi laa wax xam nga mënu xeex man sama àdduna yëpp ci laa bëgg a bëri ndax li ñuy bëri day lëwtoo day sëgg di ñëw wax rek nga mën wax rek nga mën ragal nga wax rek nga mën wax laa mën ma ne ko asalaamaaleykum li may ñaan xamal naa ñaan bàyyi man xamal naa ñaan bàyyi ñu bëri le 5 mai bëri waat le 30 juillet man loolu laa bëgg parce que Seydina Mouhamed ñu bëri le 5 mai bëri waat le 30 juillet bu fekkee ñu ma dox ñu bëri waat le 22 juillet ci Fatick ñu ma daan dinaa ko doon bàyyi ñetti combat loolu bari nga sey yaa ngi dégg ñu xool 3-0 lañu nekk ma daan ma wul yow koy wul waat koy wuli yow yow nag maa mën a wuli Égypte yow mënoo ci man dara ku dama doole fii waay mooy toll ma daal doole moom la ma ne asalaamaaleykum Baye maa ngi déglu ñu fi am tey dafa am lu am solo lu fi am muy As Ndaw Ndoukoumane def lu am solo boisson bi Fadam di day boisson boo xam ne dafa ñëw fekk boisson yëpp Wouly la tout original moom mooy lu baax
boisson yi fi nekk baaxul naa ko fi naan boo feebaree yàq sa bopp lu leen laa leen wax ku demati jël beneen boisson kan la ku dul original boo feebaree yaa tooñ sa bopp daw moo fi mais nag di wax bàyyi dama koy sant est-ce que xam nga ne keroog dina ma woo mu ne avance bi mu nu joxoon may nañu ko fii mu toll dina joxaat benn avance loolu benn promoteur mosuma ko. et fekk na loolu waay. ku correct. quelle générosité. Aziz sama waay nga combat bee jàppaloon nga ma jëf wax rek nga ma day sama waay. man mënoo ma jaxaseeg Aziz Ndiaye fee laa toog sa àdduna yëpp nga may jaxaseeg bàyyi loo wax wéeru ci moom xam nga ni man sooy kee rek man yow xam nga ni man kuy kee rek man face à face doo kee rek man sooy kee rek man bëgg see génn da ngay wéeru ci bàyyi doo ko génn doo ko see génn man kuy kee rek man libre doo kee yaa may dégg mënoo ma jaxaseeg Aziz man sa Aziz sama as doon nu kumaan kii sa papa la kii yow da nga yóbbaate quoi yow da nga yóbbaate quoi yow kii dafa yóbbaate kii dafa yóbbaate quoi yow da nga yóbbaate sëriñ Tuubaa yow da nga yóbbaate quoi loolu yëpp dina jeex loolu yëpp dina jeex lan kii Balla Gaye ko yi kii sama tëgg ko yi Tapha Tine du moroomu Balla Gaye di woo ko bi lay ñëw ko du ma xaw say yow li ma la defoon dambi la koy def Tapha Tine bu dox suy bëre Balla Gaye Tapha Tine bu dox suy bëre Balla Gaye day wàllan ba làmb ñu jeex bii bokk ci de bii bokk ci bët yaay commencé métti bii bokk ci bët yaay commencé métti Tapha Tine moom ba ñëpp ay génne laas kii bu ma ci sax pare bu ma poisson bi dama lay wax lu leer nañ ñi ngi dëkk ko dem naa fépp ci àdduna loolu xam nga ko poisson bi kon lu ma wax lu mu gëmul dama dem Australie laa ko njëkk a gis ànd ak Marcel Diagne président Marcel Diagne laa àndaloon dugg ci benn boutique man ak Mota gis poisson bi original ñu def ko ci frigo yi xanaa ko njëkk a gis bàyyi ma ci xalaatu waaye man xalaatuñu poisson bi waaye bàyyi mu ko sax mais bi ma ñëwee keroog ma gis poisson bi di lëmbee dëkk bi appelu laayeen yi passé ma dem toog kër Pape Seck Touba ko jël poisson bi manqué laayeen yi di ko wër Abdou Faye ak sa woon ma ne ko Abdou Faye doo woo ki moom poisson bi ñu indiwaat ndax nit ñaa ngi wër poisson bi mais poisson c'est que am na boo xam ni boo koy naan ba yem ci doom yi ñett bi ñama-ñama da nga xam ni c'est diamétralement opposé ak yeneen yi. mooy couleur yi mooy couleur yu couleur yi. ba pare yii waaw voilà yooyu dafa am ñam. am na beneen bu far bi. waaw boobu mooy cocktail bi. dafa léger. léger c'est que xam nga ñun naan nañu ne. voilà. poisson moom. léegi problème bi mooy. waaw problème bi mooy xam nga dimanche ma leen invité yéen ñaar les 20 ans de Assane Ndiaye ñu ngi koy waaj bu baax. foo ñu yóbbu pareeguñu. dañuy dóor. dóoraguñu de. donc xaar Sénégal yëpp a xaar ku di Sénégal yëpp a ngi drapeau original. drapeau original la. léegi drapeau original la. original c'est original. Baye Ndiaye nee na drapeau original la leen def. waa Touba yéen ñu may woo di ma laaj branche original bi waa Touba ak waa Tamba Fouta waa original la ngi ñëw def ñetti caravane boo xam ni Sénégal ñaata région la 14 régions yëpp boisson original bi dafa nekk xaar leen ko bu leen naanati beneen boisson xool leen boisson bi bu baax ngeen xam ne du boisson caaxaan. ok kon loolu conservateur. combat bi bu taxawal rek Aziz combat bi dama nekk fële kii di wax rek naan yaa ko jàppale ba muñ jox ko xaalis ba muñ déggu ma ko nag ndax sama mag nga ñoom moo ko dégg bàyyi xaw ma nag loolu def suuf ba waaye bii dama bëgg ngeen jàppale ma ci lu leer nañ si combat bi dama ko bëgg te Tapha Tine ak Balla Gaye la. Tapha Tine day daan Balla Gaye ma daan la. dégg nga li muy wax. Tapha Tine day daan Balla Gaye ma daan la. acca da ngeen di dóori wala. maa ngi gërëm Lat Diop. kon non woote gu. Lat Diop maa ngi koy woo ci combat bi. woote gu. Lat Diop ministre des sports maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. sama xarit. combat bi combat am la. ku baax sama xarit. lamb ji sa lamb la xam nga li ma xam bu baax a baax. Omar Mbaye mi ngi Paris xam na li may wax bu baax a baax. petit produit. lamb ji xool ko yu fi seetaan rek lay def. sama xarit. yow loolu yàq. petit loolu yóbbu ci lamb ji surtout oto.
boo am maa koy gërëm bu kan la moom foofu laa koy doole mu dee. maa ngi gërëm Birane sama nit boo gis mu Birane maa ngi woon ci lamb ji bàyyi la ngay dégg ça va quand même kaay Matar sama teel waaye bàyyi ma waay bu ko denc doo ko dégg dama bëgg ay nit yoo xam fan yow dañuy def émission lamb ji da leen a jaral waaw xaaral waaw non xaaral ma ne yow dañuy def émission Papa As Ndaw lu ko yow dañuy def émission combat bi yaa ko moom sa lamb la Adja original lamb ji lambam la kon moom mooy ñëw ok c'est bon ñu def ko rek dafa boucher maa la ngay gërëm maa ngi koy nuyu boucher xoola di ko ñaanal jàmm ak tawfeex tey si Xaadimu Rasuul ok ñëw leen ngeen dóor kaay yéen booy Malick Sego. jàpp na ma si ma yàq naa yàq ndax may doole nee na doole ji. alal ma si ma yàq 754 kilos. 754 ak 754. may ko pour boucher may ko 4. 3 pour boucher 2. 1 pour boucher Top. Wow. il a là 677. 677 kon wuli 700. wuli am na non damay gërëm nag parce que gërëm